kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Ñang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. talaata fukk ak ñeenti fan yi gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent yam ak talaata fukki fan yi octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fanu setumbar saabal xëy bind ci xëtam bu njëkk li gën a fes. xibaar yi ak Maxtar Ndaw. li gën a fes ci xibaar yi Air Sénégal yégle na démb ci altine ji ni dinañu dakkal fafal naaw yi daan yóbbu tukkikat yi daan tukki diggante Dakar ak Cotonou di gëblëk Bénin ak Douala ca Cameroun ak Libreville ca Gabon li ko dalee fanweeri fani octobre. Sénégal ràññeeku na ci ñi seen koom-koom amuku yokkute ci àdduna si diggante atum ñaari junni ak fukk ak benn jàpp ñaari junni ak ñaar fukk ak benn kuréel gi yore baat ci lépp luy jëm ci xaymay ñeel askan yi ci àdduna si moo ko xamle. ñuy xamle ne yokkute gi Sénégal am ci wàllu koom fukki at yi wees amul kenn ku ko am ci déele bi. bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi njuuj njaaji wàllu visa yi FRAPP di amal di yëgle ni dinañu amal li nga xamante ni moom mooy ab toogaanu ñaxtu alxamis ji ca buntu Lamisso bu France ci Ndakaaru bu nu sukkandikoo ci seen farba ji xamle nañu ne ajuma ji weesu jébal nañu ca lawlu Ndakaaru ab bataaxal xamal ko ne dinañu dakkal lépp lu jëm ci njuuj njaaji visa yi. mbokk yi loolooy tënkub xibaar yi des ko te xarñee dinañ ci teg yeneen ponk yi boo defee xibaar yi buur ñu ñaanalante maam Cheikh Mbaye féete ci xarala gi asalaamaaleykum. mbokk yi ñu topp ci ñetti woo tomb saabal tomb comme ginnaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen dalal baax a baax ci ëttu yéenekaay bi léppam di wolof di jaajëfal ñi ñu topp ñëpp ci safoo gi di jaajëfal itam ñi ñuy dimbali ci yaatalu xibaar yi waa Mouhalim info waa Kapango canal info waa Kër Ayib TV waa Daaru Muxti FM ak waa Jàmmo FM. niki ni leen ko waxee woon bokk yi Air Sénégal yégle na démb ci altine ji ni dina dakkal fafal naawam yi doon dem diggante Douala ca Cameroun ak Cotonou ca Bénin waaye itam Libreville ca Gabon. loolu nag ñoom ñu ngi ko fas yéene jàpp ci fanweeri fani octobre bi nu nekk waa Air Sénégal nag ñu ngi xamle ne li waral ak dakkal googu mooy yoon woowu amul tonowu ci ba ñu tàmbalee di fa dem ba léegi ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ñoom nag ñoo ngi yëgle ne tey jéggalu ñi nga xamante ni ñooy seeni tukkikat ne dinañu fexe ba nga xam ni ñi ci jot a am ñi ci jot a def seen xaalis ñi jot a fay ngir am kayitu tukki ñëpp dinañ leen sàkkal pexe dinañ seet nu ñu def ak ñoom. léegi nag mu am laaj boo xamante ni moo cay sampu mooy di mbaadu campeefi Air Sénégal gi nga xamante ni nguurug Sénégal da ko dénkoon saa France yi te ñu mujj lajj moo waral jafe-jafe yi ñu nekkee nga xamante ni tey jii nii Air Sénégal mënatul dem sax ci yooyule gox muy laaj bu am solo. ak saabal tomb.com xibaar yu wér te wolofte. ginnaaw loolu nu waxtaanee lu soxal mbirum Sénégal moom nag réewum Sénégal ñu boole ko ci réew yi nga xam ni seen yokkute koom-koom ràññeeku na lool ci diggante atum ñaari junni ak fukk ak benn jàpp atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn moomi Jóob. Sénégal tabb nañu ko ni réew yi gën a sax ci yokkute koom-koomam ci àdduna bi ci fukki at yi weesu World Economist mi yore baat ci lépp lu jëm ci xayma yi ñeel askanu àdduna moo xam la ne naataangeef Sénégal ni mu saxe ci yokku atamu nekk ci fukki yi weesu menn réew amu ko ci déele bi xaymakat yi dañoo séddale réew yi ci ñeenti tolluwaay A ba D te tëral ko ci wérug xibaar yi réew mu nekk di fesal
Sénégal a ngi bokk ci tolluwaayu ba waaye moo raw ci pàcc bi réew yi bokk ci atamit bu nu fàttalee ni réew yi Afrique yi ëpp ci C ak D lañu toll xam ne fi Sénégal féete am na solo ak juróom tomb ñett ci téeméer yokkute ci koom-koom at mu nekk Roumanie mi toll ci A moo topp ci nun ak Lituanie mi toll ci B ñoom ñaar ñëpp ñett tomb juróom ci téeméer lañu yokku seen koom-koom at mu nekk diggante atum 2021 ak atum 2021 waaye nag ñoonu raw ci wóoraayu doxalinu seeni réew ci wàllu woowu ndem sax Sénégal gënu cee yaafuus ci tolluwaay bu diggu doomu la nekk maanaam te juróom fukk ak juróom-ñett tomb ñeent ci téeméer kuréel gi xayma doxalinu réew yi ngir xam ndax dëkk yu wóor kopparal lañu am déet ñi ngi sukkandiku ci ay màndargay koom-koom yu wóor ngir mën a topp doxalinu réew yi. soxna Momy Diop ma lay laaj ndax yokkute koom-koom googu ndax gis nga ci sa bopp jortuma ko te xam naa ni di nga ci bari ay morom ma ndax réew moo xam ne lépp ci ay koom-koomam ma ngay jëm bitim réew yaakaar naa ne du ko tax a demee noonu ubbi teg jàngu yi atum 2020 ak ñaar wala maa ngi yàq tàmbalik njàng mi Dambamba Dieng. ubbi teg école yi atum 2022 2023 tàmbaleegul ba léegi ci fépp école yu bari yi ci gëblëk Sénégal ci anam yu metti lañuy tàmbalee njàng mi ca école Imam Abdou Ndiaye benn ak ñaar ak ñett bu Grand Dakar jàngu ya ña nga ca biir ndox ma ci biir jàngu bi itam setul am na sax ay jàngu yu ñu tëj fa bootal bay nekk itam kenn mënu fa dugg nuy nemmeeku itam ay taataay ndox ak i ñax fii xet gu naqari fee ak ñàkk ay wanag Dambamba Dieng ngir saabal. njuuj njaaj ci wàllu visa yi alxamis ji di ñëw FRAPP dina amal ak toogaanu ñaxtu ca Lamisso bu France ci Ndakaaru. mbooloom FRAPP yëgle ne ci altine ji ak toogaanu ñaxtu gu mu war a amal ca Lamisso bu France ngir jébaane njuuj njaaj yi muy amal ànd ko ak nguurug Sénégal feeñu yi nag dina am alxamis ji di ñëw bu fukki waxtu jotee. bu nu sukkandikoo ci seen farba ji di Gérard Koita li mu xamal waa Presse Afrique mooy ne ajjuma ji wees jébbal nañu ab bataaxal ca lu Ndakaaru Mortala Tine di ko xamal ne dinañu dakkal njuuj njaaj yi am ci visa yi ñuy woo mbooleem ñu ci loru ñu ñëw ànd ak nun ci xeex bi di li mu xamle ci kanamu saabalkat yi mu nekkoon seen naataango Moustapha Ndiaye ngir saabal. Moustapha Ndiaye jërëjëf doxub nemmeeku Macky Sall ca Géejawaay la ca xew yàq na kàddu yu njiit li nu teewlu Hadj Bara Gueye. njiitu réew mi Macky Sall mi ànd ak soxnaam amal na doxub nemmiku ci aneeru Géejawaay ci dibeer ji juróom-ñeenti fani octobre muy anam goo xam ne day tax mu mën a wax ak fere yi bu nu sukkandikoo ci ñu yor kàddoom ci yoon wi njiitu réew mi Macky Sall waxtaan na ak ndaw ñi ñëw ci moom bi ñu ko gisee ci ñoom nag jenn waay ju ñuul te njool moo wax lii njiitu càmm gi ñetteelu kay askan wee ko soxla waxi ndaw lool nag jur na coow lu rëy ba tax na ñenn ñi di laaj ndax nekkul ne manko gu ñu teg la ba noppi liy firndeelu wax ji nag mooy nit ki wax ji bokkoon na ci waa Benno Bokk Yaakaar gi lëkkatoog njiitu réew mi bokkoon na itam ci bëkk néegi farab waqinaan di Racine Talla ci loolu lépp mbirum ñetteelu kay day wéy di nekk wax juy yëngal way politique yi te kenn ki ci gën a yey ngir dakkal ko mooy njiitu càmm gi. Serigne Bara Gueye sa waay nag waroon naa yegg si Touba doxantu waxtaan ak fere yi ngir xam ci dëgg-dëgg waa Touba la ñuy soxla ak la ñuy xaar ci moom xam naa ne daal yëf yi mujjee naa safadi lool ndax lii moo tax ñuy wax naan am ay farandoo yu dof moom am ay noon yu muus sax ko gën kon bokk ñu doon teewlu looloo buural xibaar yi loolu lan leen di tàggoo di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar di jaajëfal ñëpp ñi ñu doon teewlu ak ñi ñu doon dimbali ci yaatalu xibaar yi di jaajëfal itam ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb nu mën leen ko gaaral di leen wax ni woy leen di lënku ci ñetti woo tomb saabal tomb net ngir mën a am xibaar yu wér te wolofe yàlla na yàlla defal jàmm nag des koy suuxat jërëjëf.
Sabaltombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof Sabaltombukom wolof rek